moo tax nee na nañuy dëkkee tuub yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa ayuha nnaasu tuubu ila allahi tawbatan nasuha fa inni atuubu fi lyawmi ilayhi mi'ata marra yonent nee na yéen nit ñi maa ngi leen di woo ci ngeen di tuubal yàlla na nekk tuub gu dëggu nag tuub gu set tuub goo xam ne lii ngay tuub doo ca delluwaat da nga koy tuub génn ca doo ca delluwaat loolu mooy tuub gu dëgg waaye tuub goo xam ne yaa ngi tuub tey waaye bu subaa nga defaat loolu tuub yaa ngi def bàkkaar boo paree julli ñaar rakk jéggalu yàlla waaw jéggalu yàlla mais tuub mooy buddeeku ci li nga doon def ne dootoo ko defati ba pare réccu li taxoon nga di ko def fas yéene dootoo ko defati loolu mooy tuub gu dëgg mu ne man yonent dey danaa di tuubal yàlla ci bés bi téeméeri yoon te xam nga moom la muy tuddee bàkkaar yi muy tuub ak sun bàkkaar yi du benn de lu mel ni ay fen ay jëw loolu du am ci yonent du rambaaj du wor du wuruj du wax lu dul dëgg ñun bu ñu doon tuub bàkkaaru flagrant yii la ñuy tuub ay naan sàngaraak ay njaaloog yu rëy yooyu la ñuy def mu rëy yonent du def loolu ñoom dañu am bàkkaar yu spécial yoo xam ne ñun ci ñun sax daanaka yiw lañ koy tuddee bu julli woon tisbaar léegi na mu teewloo ci julli gi buy julli waat tàkkusaan dana yëg niveau bu gën a kawe na mu teewloo woon yàlla ci julli gi ci tisbaar mu yëg ne niveau ba mu jullee woon ca tisbaar bàkkaar la ndax suufeeg niveau booba que niveau tàkkusaan bi ni mu ko gën a kawe timis noonu géeye noonu moo tax musul sëlmal ci julli lu dul day wax ne astaghfirullah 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 ñetti yoon door a julli ci boppam sallallahu alayhi wa sallam yonent day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tudd baatu seede yi moo tax ñi ko bëgg a rocc ci diine xamuñu sax li ñuy def génne xadis complètement ci diine am na pàcc boo xam ne mooy génn wàllu diine yonent yàlla muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ko defee nee na nañuy tuub gu sell sunu borom subhanahu wa taala nee ne istaghfiru rabbakum fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan ma lakum la tarjuna lillahi waqara ne sunu borom nee na wax leen ne ñi ngi tuub ñi ngi jéggalu jëm ci yàlla tuub gu dëgg gu set wicc sunu borom nee na su ngeen ko defee rek ma jéggal leen seeni bàkkaar yóbbu leen ca aljanna ya gën a kawe tëbbu leen alal tëbbu leen njaboot lu tax du ngeen weg yàlla te jox ko cër sa dëgg-dëgg parce que loolu moom rek moo ko mënal ab jaam bàkkaar nag loo ci mën a dégg yàlla doon ko mën a jéggale kenn xamul fu muy taq ci doomu aadama kenn amul accès fa mu nekk nga effacé téere bi yamhu llaahu ma yashaa'u wa yuthabbit moom rek ka fa sañ a bind moom rek moo fa sañ a effacé subhanahu wa taala nee na yonent yàlla muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam aji tuub ci yéen day mel ni bés ba mu juddoo mu ne nit lu mu bare bàkkaar bu demee ba yëg ne bàkkaar yi muy def ëpp na nee na mu delloo boppam ci yàlla dem tuub nee na dañu koy simmi ci bàkkaar yi ba mu mel na mu juddoo woon ci ndeyam nee na loolu mooy tuub gu set yal nañu ko yàlla defal bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam